بسم الله الرحمن الرحيم. ليس من مات فاستراح بميت، إنما الميت ميت الأحياء. معنى شاعر بي دافا واخني نانا كي أبام جوت نانا مو جوغي سي عالم بي دم سي بنين عالم بور روحام نوبلو فا nena koku deewul dafa taxu waye nena ki de moy ki nek ci kaw suuf di noyi ba noppi te fek ruham gedd nako pax paxam dafa mab xelam dafa gatt ci kom dafa soufé xam xamam doyul yene mrafetul sañ sañam upp bëgg bëggam ñorul te it boole ko lépp lu muy dund ci naxar rek defa na ni ku ko romb sax ca ña ko sabab nga bokk neena kooku bu dee noy itam dundul dafa dee. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.